mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci seen deuxième partie histoire xale bu góor bi gis ngeen nag première partie bi maa ngi yemoon fi nga xamante ne yóbbu na magam bu jigéen bi hôpital ànd ak ki nga xamante ne moo di doom bu tàntaam bi waaye sax nee na bi nga xamee ne doom bu tàntaam bi la àndal ba xale bi magam bu jigéen bi feebaree doom bu tànta bi dafa ñëw ba ca hôpital ba ñu hospitaliser magam ji doom bu tàntaam bi daal di ñibbi nee na nag ci la fa magam bi nekkee ba guddi sage-femme di ko jéem a sauver waaye noonu la mujjee ñàkk bakkanam moom ak doomam ji nga xamante ne daal dina koy ëmb gis ngeen nag bi nga xamee ne loolu am na àddinaam daal di tukki nee na mel ni bis boobu la parent wa mi doog a desaat ci bateau le Joola maanaam daal dafa fàttaliku 2002 bi parent wa mi desee ci bateau le Joola ak bi nga xamee ne magam ji ndeysaan ñoom ñaar rek a desoon ci seen famille magam ji it daal di fay jaaree nee na yëf yi metti ci moom mu mel ni àddina lañ ko yen nee na bi nga xamee ne nag tànta ji nekk na fa di jiniikal àddina di wone ne moo ko yóbbu hôpital ba tax na xëy na xale bi dafa daal di jeexal rek waaye nee na moom booba xale la même su bëggee wax dëgg gi du ko sañ a wax ndax nag gis ngeen kër gi ñëpp dañ koo daal di napp ba ñamewu la wax dëgg nee na bi nga xamee ne dëjël nañu magam bi ba mu paase nee na nag mu jàpp ne xanaa léegi comme moom rek moo ci des tàntaam ji dina seet yàlla daal di koy toppatoo te xam ne nag àddina amul solo waaye nee na mbokku internet di dafa mel ni tànta ji dafa gën a rakkaaju commencé di ko sonal nee na ba mu yàgg tànta ji fekku ko ca néeg bi nga xamante ne moom la ko joxoon moom magam bu jigéen bi ne tànta ji ne ko léegi daal soo gisee néeg bi ma boole woon la ci yàgg sa mag bu jigéen bi comme wérul woon moo taxoon ma bëggoon nga koy surveiller waaye comme nekkatu fi léegi kiteel néeg bi nga dem fekk xale yu góor yi ci seen néeg ngay fanaanoo ak ñoom parce que néeg bi dama koo soxla nee na nag mu dem commencé bokk ak xale yu góor yi néeg nee na bi mu commencé bokk ak xale yu góor yi néeg néegi nag xam nga néeg boo xamante ne moom ak xale yu góor yi ñoo ko bokk te xale yu góor yi mag ko fuuf maanaam à l'aise bi mu war a nekk du ko nekk nee na waaye loolu yëpp ndeysaan mu boole muñ te xam ne nattu bi daal la ko yàlla daal di teg nee na ba pare kër gi ñu ignoré ko ñoom ñëpp kenn amul ci moom soxla amuñu ci moom wax lijjanti wuñ ko faale wuñ ko heure añ daal bu ci yemee dina añ waaye bis bu jàngi jee ba yàgg école a teelu la wàcc nee na des fois bu ñëwee ci waañ bi lay dugg di lekk li nga xamante ne moo di desitu lekk yi nee na dundam daal ak gën a compliqué nee na bëgg na jokkooka nunu magam bi nga xamante ne mu nga ca Casamance waaye nee na xamul fan lay jokkoo ak moom waaye nee na booba tamit au moment boobu ki nga xam ne moo nekk maire bi doon toppatoo magam ji te des ca Casamance nee na kooku tamit ndeysaan mi ngi doon lijjanti pour déggante ak ñoom waaye kooku ci boppam dafa jàpp ne rek comme ci seen tante bu bokk ak seen yaay la ñu nekk mun na am duñu am ay jafe-jafe nee na mu dëkkee noonu ak ay jafe-jafeem nekk xale boole kooka di jàng te boo demee école da ngay traumatisé wu ndax di nga xalaat tem nga wàcc doo demee doo fa fekk añ nee na loolu yëpp nag xam ngeen ne àndul ak jàng waaye ndeysaan mu géré ko rek comme loolu la ko yàlla teg nee na mu dëkkee noonu continuer njàngam ci condition yu difficile nee na moo tax sax bi mu amee 20 ans ci lay doog a def li nga xam ne moo di BFEM nee na bi nga xamee ne def na BFEM à l'âge de 20 ans yàlla daal di koy dimbali nag mu daal di admis d'office mais nee na bi mu admis d'office moroomam yi mu ànd ak ñoom ñuy jëli résultat bi mu demee admis moom kontaanul parce que xam na ne fii lay daal di arrêté njàngam ndax amul kenn koo xam ne dina ko jàppale pour mu mën a dugg lycée ndax la muy soxla yépp du am ku ko jëndal tandis que tante ji moom tëdd na ci xaalis bi nga xamante ne moom la état bi doon jàppale les pupilles de la nation te seen parents yi desoon ci bateau le Joola ma ne ko ca cey bii tàntaa doy waar nee na bi nga xamee ne am na BFEM ba pare mu daal di toog ba école daal di tijji nee na moom jéemul sax dem lycée pour di inscrire yooyu mu daal di toog parce que xam na ne du ko am nee na mu dëkkee noonu mujj gi su xëyee ndékki bu ndékkee ba pare rek day daal di dem ca mbedd ma toog wala mu dem xool ay xale yu góor yi nga xamante ne jànguñu mu dem toogandoog ñoom di naan ataaya parfois mu toogandoog ñoom parfois mu dem ca buntu kër ga toog nee na ndekete yoo moment bi muy def loolu benn maire mu ngi koy daal di seetlu maanaam maire boo xam ne moom ca koñ ba la dëkk te xamoon na ne moom ak magam bu jigéen bi gaañu seeni ay waajur dañoo desoon ci bateau le Joola
nee na bi nga xamee ne maire bi mi ngi koy seetlu école ubbi na ñenn moroomam mi ñu ngi jàngi moom mi ngi suwaat mu toog ci buntu kër gi suwaat mu dem ci xale yu góor yooyu naan ataaye nee na benn bis maire bi daal di fexe ba approché ko woo ko mu ñëw. nee na bi ko maire bi woowee daan ne ko waa yow diw xanaa jàngeetoo école dama gis ren sa moroom yi bu ñuy jàng yow suwaat yaa ngi ci buntu kër gi suwaat dangaa dem toog fi nga xamante ne mooy xale yu góor yi jànguli fi ñuy naanee ataaya lan moo xew. nee na mu daal di expliquer maire bi ni ko parce que am naa BFEM mais jàngiwuma parce que aw ma inscription te it am ma fourniture yi nga xamante ne duñ ma ko bindalee naa ko mën a jënd looloo tax jéemumaa dem ca lycée ba. nee na maire bi laaj ko ne ko waa sa tante bi xanaa jotul ci aide yi nga xamante ne moom la état bi di jàppale les pupilles de la nation. nee na mu ne ko sama tante bi de daa mel ni mi ngi koy jot waaye buñ ko laajee rek danaan loolu la ñu daan dundalee maak sama mag bi te sama mag bi gaañu na danaan loolu la may dundalee man mi tamit moo tax laajuma ko dara. nee na nag ki nga xamante ne moo di maire bi ne ko man de bàjjanu gox laa te bàjjanu gox yi aussi dañ leen a santoon nañuy bàyyi xel waa gox bi di leen assister ci yenn yi donte nag xëy na dañu ko jaglelee ci wàllu jigéenu wérul waaye it n'empêche que bu ñu gisee xale bu am jafe-jafe dañ koy taxawu. nee na bàjjanu gox bi laaj ko ndax bëgg nga continuer sa jàng yi nee na mu ne ko bien sûr bëgg naa continuer. nee na kooku ne ko léegi dinaa la inscrire nga dem ca lycée bi ngay jàngee nga jàngi léegi bu desee fourniture nga indil ma man dinaa la jëndal. nee na xale bi ne ko sama tante bi bu ko yégee du mer nee na mu ne ko bu meree moo xam yow bu meree loolu sa yoon nekku ci bàyyi ko ba mu ñëw bu ñëwee fii man dinaa ko affronter comme moom jëndalu la ko léegi bu la ko keneen jëndalee lan moo si yoonam ba muy mer. nee na maire bi bàjjanu gox bi plutôt convaincre ko ba mu daal di nangu. nee na bàjjanu gox bi inscrit ko ba pare mu commencé di jàngi. nee na bi mu commencé di jàngi tante bi gis ko muy yeewu 8 heures comme morooma mi di dem di jàngi di dem ak a ñëw. nee na tante ji waxu ko wow na tante ji waxu ko tooy na. nee na tante ji daal boole wu ci wax dafa dem wuti ponkalim maamu sëriñam pour nag sëriñ bi daal di koy dëddale ak njàng mi. ndax nee na dafa commencé waat di jàngi rek jékki-jékki su duggee école bi te nee na moom tante ji bu ko bëggee jàpp mystiquement day yomb ndax mun na koo defaral sax ci lekk mu daal di koy lekk. lan moo tax mu jàpp ne tante ji moo ko mystique ndax nee na bi nga xamee ne reprendre naan na jàng yi neen dafa gis tante ji commencé di ko may añ te daawu ko may añ. comme xale la nag bu nekkoon magum jëmm mun na ñaaw njortu mais nee na xamu ci dara mujj gi su wàccee di fa fekk añ nee na mu lekk ci añ yi bi mu commencé nag di lekk añ yi ko tante ji di tibbal. ne ci la seetloo xel mi mel ni lu ñu raxas maanaam defal ko lavage de cerveau boo xamante ne bépp luñ ko daan jàngal muy dugg ci bopp bi mujj gi duggatul ci bopp bi. nee na ba pare teg ci bu toogee classe day mel ni daa am lu naan ko jógal ñibbi. nee na mujj gi muy daw jàng di daw jàng ba dafa dem sax ba rus bàjjanu gox bi nga xamante ne moo ko inscrit loon ba pare jëndal ko ay fourniture. nee na wax dëgg fa yàlla mu dem ba ci biir mu xam ne moom léegi daal lii mu nekkee tayu ko bu duggee classe day mel ni daa am lu koy yëkkati naan ko ñibbil te it luñ koy expliquer du dugg ci bopp bi te parfois mu daw jàng te daw jàng nekkul woon jikkoom. nee na mu doog a comprendre ne kon lii a naturelul. nee na nag ba mu bañee yàq xaalisu bàjjanu gox bi mu daal ne man daal naa bàyyi jàng comme nag wax dëgg fa yàlla sama bopp bi dafa mel ni ku ñu defal lavage de cerveau naa bàyyi. nee na ci la demee daal di koy expliquer bàjjenu gox bi ne ko léegi daal man mënatumaa jàng lu dugg ci sama bopp te su ma toogee ci classe bi day mel ni lu naan ma jógal ñibbi ba ma jóg léegi damay daw ay cours yu bëree bëri duma ko assister. nee na bàjjanu gox bi ne ko bu dee loolu la kon bàyyil mais yow soo bàyyee lan ngay def mu ne ko su ma bàyyee daal man xam naa lu may def. nee na ci la demee ci tante ji daal ne tante ji léegi bàyyi naa jàng. nee na tante ji ne ko lan moo tax nga bàyyi jàng. nee na mu ne ko lu ma jàng du dugg te li may daw jàng dafa bëri damay dem école dugg ci classe bi tuuti génnaat di daw jàng te loolu nag bu ma ci naree fekk ma daal di bàyyi. nee na tante ji pour reprocher ko yëf yi daan ne ko diw mbaa nekkoo di tux yàmbaa de mooy jaxasu xelu nit. nee nga léegi boo duggee classe sa xel mi day jaxasoo. nee na mu ne tante ji déedéet tuxuma yàmbaa de man damaa xam sax nu ñuy tuxee cigarette waxuma la ak tux yàmbaa waaye sama xel mi lu koy jaxase laa xamul looloo tax ma bàyyi. nee na tante ji ne ko bu dee loolu la kon bàyyil. nee na mu bàyyi. mu toog ci kër gi nag di lambar yi deful dara te boobu presque am na 20 ans ak lu topp. nee na mu ne xaaral comme dafa toog ci kër gi deful dara te gisoon na ay xaritam jamono yooyu daan dem ak géeju yaraax di dem di jàppale borom ab paanu jëni ñu leen di fay paan bu nekk 750 donc na dem ci géeju yaraax bi mu xool ndax dina am ci loolu xaritam mi di wutee seen weccet. ma ne ko ca cey
nee na mu commencé di dem fi nga xamante ne moo di géeju Yaraax nee na bi mu demee muy dem di fekk ñoo xam ne dañuy soxla ku leen dimbali ci seen paanu jën yi nee na mu bokk ci ñu commencé di ko fay paan bu ne 750 maanaam koo dimbali benn paanu jën bu ne mu fay la ci 750 nee na mu koy def par journée su sonnee doog a wàcc dem ñibbi mais nee na xaalis bi lekku ko woon da ko doon dajale pour am paas bu mu demee Casamance xooli seen nunu boobu nga xam ne moo yoroon a magam bu jigéen bi nee na mu dajale ko ba yàlla daa di def mu daa di am paas bu mu demee fi nga xam ne moo di ak Casamance nee na bi mu ko amee a tàggoowul dafa xëy benn bis rek daa di jël ay bagage am daa di dem yoonam waxu leen maa ngi dem waxu leen dara ndax tellement maltraitance bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def ci biir kër gi ndax nee na benn bis sax kii di dombu tantam bi ku jigéen ki amoon na benn copain wam bu ko seetsi woon ci kër gi nee na copain bi di ko laajte kii kan la nee na mu dégg dombu tantam bi naan kii de sama doomu tanta la waaye yaayam ak papaam dañoo des ci batalo Joola nee na mu dégg copain dombu tantam bi naan ay yow xale bi yërëm naa ko de xam nga ne xale bu papaam ak yaayam des ci batalo Joola loolu metti na nee na mu dégg dombu tantam bi naan ko woyu bii de damaa xamul loo koy yërëmee kii nga xamante ne tux yàmba ba yàq jàngam rek la fi nekkee nee na nag mu daal di noppi xolam bi nag gën a nakkari nee na jour boobu nag bokk na ci li gën a tax mu daal di décider pour dem ak Casamance comme nag xamoon na ne moom ak Casamance la dëkkoon nee na bi mu dajalee paasam ba mu mot nee na mu daal di jël oto mu daal di dem ak Casamance nee na bi nga xamee ne egg na Casamance moom xamatul sax exactement fan la ñu dëkk waaye koñ ba ñu dëkkoon xamoon fàttewu ko ndax nag bi mu fay jóge am na 11 ans nee na mu daal di laajte koñ bi fexe daal ba daal di dugg si koñ bi laajte ba ñu won ko ba pare jàpp na turu maire bi nga xamante ne moo nekkoon nunu magam bi nee na mu laajte ko ba ñu won ko seen kër ba bañ ko wonee seen kër nee na mu daal di ñëw fekk fa maire bi ak njabootam waaye nee na nag comprendre na maire bi ndax maire bi nga xamee ne ay parents wam gaañu nañu maire bi ñu ne ko na leen déyal kër gi dëkk fa ndax su fa dëkkul kër gi mën na yàqu nee na maire bi c'est normal mu indi fa njabootam ndax maire bi kese mënul woon a dëkk ci kër gi nee na bi mu egsee maire bi xawu koo xàmme sax waaye dafa wax rek maire bi jóg taxaw nee na laxasu ko di jooy nee na maire bi jooy ba pare nee na moom it mu daal di dalal maire bi di ko laaj daan ne ko waaye yow diw yéen bi leen fi seen tante bi jël see boobu ba léegi mënumaa fexe ba xam ci lu ngeen nekk waaye am naa yaakaar ne comme seen tante seen magu yaay moo leen fi jël si xanaa nag toppatoo na leen teg na leen ci condition yu baax nee na muy waxtaan ak maire bi ba mu yàgg maire bi di ko laaj magam bu jigéen bi ndax nee na maire bi yëgul woon ne magam bu jigéen bi gaañu na nee na waaye gis nga bi ko maire bi ne ana sa mag bu jigéen bi rek nee na foofu nag mënatul a téye ay rongooñam nee na muy jooy yu metti nee na après maire bi ne ko waaye yow diw ma laaj la sa mag bu jigéen bi rek ngay jooy lan la nee na mu doog koo expliquer magam bu jigéen bi gaañu na ak condition yi nga xamante ne moom la gaañoo kii di jëkkëru tantam bi doon ko tëddee ba ëmbal ko ak ay doomam ba pare mu daal di mujjee gaañu avant sax muy daal di am doom nee na maire bi tamit ndeysaan daal di jooy yu metti daal ne waaye yow sa tante ji kon jëf ju bon ji la leen def kon moom daal xaalis bi leen état bi doon jàppalee moo tax mu jël si leen ba pare yóbbu leen Dakar a di leen torturer nee na mu ne ko lii daal la def waaye man moom bis ni ki tey jóge naa fa te amatuma ay mbokk samay waajur génn nañu àddina deseetuma benn maam man daal batalo Joola raxas na ma ba ma set naa toog nii nee na maire bi ne ko comme noonu la demee yàlla baax na waaye bu lekkee seen xaalis boobu tamit am ngeen fi beneen xaalis nee na mu laaj maire bi nan lañ fa amee beneen xaalis nee na maire bi ne ko sa benn xaritu papa enseignant moo toppatoo seen këyit yi toppatoo ko ba seen papa ñu koy fay nee na léegi nag fay bi ñu leen doon fay à chaque mois bi léegi waa ji dafee ñëw di leen laajte ma ne ko seen tante yóbbu na leen léegi waa ji ne moom xaalis bi du ko téye ndax jamono wóorul waa ji laaj ma ndax mun naa kaa téye nee na nunu magam bi daan ne waaw mun na koo téye après nag ci la maire bi demee nee na ubbi benn compte à chaque fois bu enseignant bi fayee ko xaalis bi ñëw jox ko nee na dafa ubbi woon benn compte di fa verser xaalis bi ndax moom tamit bugg ko woon a téye di ko lekk nee na maire bi ne ko comme léegi nag sa mag bi gaañu na kon xaalis boobu yow rek yaa ko moom après dinañ ànd banque bi nga xamante ne fa laa ubbi compte bu ko defee ma changé yëpp def ko ci sa tur comme yaa ko moom dama la ko doon dencal nee na même maire bi mu ko waxee loolu gëmewu ko ndax moom dafa jàppoon ne àddina deseetuñ ci woon dara lu dul xottu kër gi nga xamante ne seeni waajur bàyyiloon nañ leen ko nee na nag maire bi daal di woo ay njabootam présenté ko ba pare daal di xamal njabootam bi nag ne leen kër gi ñu dëkk
moomuñu ko, xale bu góor bi toog moo ko moom ndax ay waajuram ñoo ko moomoon, ñoo ma jëloon ma leen di toppatool seen doom bu jigéen bi. léegi nag gis ngeen dañoo desoon ci batalo Joola, seen mbokk yi ne ma naa dëkk ci kër gi pour gardeel leen ko. léegi nag comme ñëw na, xam leen ne kër gi këram la moo ko moom, bu ñu fi bàyyee ñu continuer dëkk, bu ñu fi bàyyiwul nag ñu xam ne këram la moo ko moom. nee na nag mu daal di décider mu ne maire bi déedéet jarul ngeen di dem parce que man kese tamit mënumaa dëkk ci kër, léegi nañ fi dëkk rek ñun ñëpp bay nu yàlla def ay yàlla baax na. nee na yàlla def le lendemain maire bi jël ko yóbbu ko ci banque bi pour nag échanger yëf yi, maanaam lépp daal maire bi defaat ko ci turam comme te moom xaalis bi. nee na bi nga xamee ne maire bi def na loolu ba pare, maire bi ne ko waa léegi nooy def, xaalis bi doo ko débloquer au moins nga commencé ci benn commerce comme jàngatoo. nee na mu ne maire bi moom mënul commerce, te heure bi su commencé commerce xaalis bi day naax saay. léegi lenn rek la mën a def, dem wuti ay liggéey yu ndaw a ndaw ci marché Casamance yi. il se peut sax mu jéem a xool borom bitig yu mag yi mu leen di defal ay livraison. mun na am ci kaw livraison yooyu dina dem a dem ba comprendre nan la ñuy commercer, comme ça bis bu duggee ci commerce xaalis bi mun naa bañ a seey. cey yàlla ma ne ko ca cey. nee na maire bi ne ko waa loolu baax na, bu fekkee heure bi dangaa ragal a dugg ci commerce xaalis bi di seey, léegi mun ngaa def noonu, dangay dem bitiku diw nga wax ko man maa la booleeg moom, comme ça ngay nekk ci bitikam bi di ko jaayle. bu ko defee di nga xam nan la ñuy commercer ba bu ëllëgee boo si duggee doo seeyal xaalis bi. nee na depuis loor nag mu daal di commencé ndeysaan bu xëyee dem xëy ca bitiku waa jooju di ko jaayal ay valise. nee na ay valise la ëpp lu mu ko doon jaayal. nee na yenn saa yi sax mu jaayal ko ay vaisselle. nee na yàlla def nag ci biir li mu koy jaayal muy jàngale commerce ak nan ngay def ba génn ci, ak nan ngay defee marketing, ak nan la gaa yi di réussir ba dajale benn somme ba commencé pour dem ay Chine wala ay Dubaï di wuti ay marchandises. nee na nag mu dem a dem ba comprendre système bi bu baax a baax. bi mu ko comprendre nag nee na mu ne borom bitig bi moom dafa dem bëgg a jël xaalis bi nga xamante ne moom lañ ko fa bàyyiloon ci banque bi, mu jéem a def propre commerce am ba xam dina ci génn. ndax nag waa ji daf ko doon neexal rek, te léegi nag magum jëmm la, soxla na yëfi boppam. nee na waa ji ne ko amul problème mu dem. nee na bi nga xamee ne dem na mu daal di koy expliquer maire bi nga xamante ne moo yoroon doomam bu magam bu jigéen bi. nee na maire bi ne ko léegi daal comme préparé nga pour commerce, te instant bi soo loué cantine te maîtriser goo bu baax da ngay démarrer, xamoo ndax di nga ci génn wala doo ci génn. léegi nii la ñuy def, comme yow am na néeg boo xamante ne dafa jage buntu kër gi, néeg boobu la ñuy fexe ñu génne buntu ci mbedd mi. bu ñu génnee buntu ci mbedd mi def ko genre magasin, bu ko defee nga daal di fay stocké say bagage nga xamante ne doo am benn pression wu location ndax kër gi sa kër la. nee na moom sax mi ngi doon soucier wu ndax néeg boobu ñu bëgg a jël génne ci buntu ci mbedd mi, néeg boobu buñ ko defee doomu maire ba ca dëkkoon day daal di génn. nee na maire bi daan ne ko sama doom bi day génn nag ndax kër gi sa kër la, boo fi soxlaa dara day wuti feneen fu mu dëkk. n'empêche que bu bëggee mu bokk ak magam bu góor bi beneen néeg bi, waaye néeg bu dend ak mbedd mi moom dañ fay ubbi buntu, bu ko defee nga def fa sa magasin bi ndax mënuma laa seetaan ngay louer, pression location di yàq sa commerce. nee na mu daal di d'accord ak maire bi, ñu dem retirer xaalis ci banque bi pour mën a defaraat foofu ba mu nekk magasin boo xam ne buntu bi day génnee ci mbedd mi. nee na bi nga xamee def nañ ko ba pare mu daal di nag commencé dem di wuti ay vaisselle am à Dakar. nee na dem wuti ay vaisselle am yu bëri njaayum vaisselle la commencé, ndax nee na jamono yooyu jigéen ñi dañoo xewaloon jënd vaisselle, ay ndab yu rafet, ay kaas, surtout ay kaasu tabax yi ak ay palaat yu rafet, ndax jigéen yooyu la ñu bëggoon. rawatina nag bu ñu xewee wala bu ñuy sëyi dañuy jënd ay bagage yu bëri. nee na bi nga xamee ne ubbi na bitig bi foofu si biir këram gi daa di fay teg ay vaisselle am. nee na nag mujj gi ni nga xamee ne duy na cantine bi ba mu fees, ndax xaalis bi nga xam ne maire bi mu ngi leen ko doon dencal depuis ba mu amee 11 ans ba am 20 ans chaque weer ñu leen di bloqueel xaalis. nee na loolu dafa bëri woon ba tax na mu daal di ci débloqué xaalis bu bëri duy magasin bi ba mu fees. nee na nag taxoon na bépp jigéen buy xew wala ngay sëyi bëgg jënd ay bagage pour kër, nee na ci moom nga daan
daan ñëw mu jaayee la prix en gros nee na mu jaay la bu ko defee nee na mu dem a dem ba sax am clientèle bu jéggi dayu jigéen ñu bari di ñëw di jëndeek moom ay vaisselle nee na nag bi nga xamee ne njaay mi dox na te nee na wékku ci woon daanaka lu bari ndax maire bi ci boppam moo doon lijjantil boppam dépense am ak njabootam te njabootam mi aussi ay magum jëmm lañu woon nee na li mu wékkoon ci njaay mi bariwul nee na ci la dajalee xaalisam bu bari ba yàlla def mu daal di mën a ubbiwaat beneen boutique foofu ca marché ba nee na ba mu ubbiwaatee beneen boutique ca marché ba te lu tax mu xalaata ubbi beneen boutique ca marché ba ndax nee na marché ba moo gën a dox amaana moom ci biir koñ bi la nekk ci këram ubbi fa boutique mais marché moom ku ne xam na ne boo mënee jaay ci biir koñ bi lu tolloog 20 personnes par jour marché mun nga jaay lu ëpp loolu parce que marché moom ñi fay daje ñoo bëri nee na nag ci la ko daal di xalaatee mu ne comme léegi amaat na beneen fonds na dem wuti location ca marché ba mu daal di fay ubbi beneen boutique kanta boutique bi nga xamante ne moo nekk ci biir kër gi mu jox ko doomu maire bi nga xamante ne liggéeyul xëyul dara moom mu dem di jaay ca bu nekk ca marché ba bi nekk ci kër gi mu jox ko doomu maire bi nee na nag ci la commencé di jaay ca boutique bi nekk ca marché ba daal di jël boutique bi nga xamante ne moo nekk ca kër gi mu bàyyi kooka doomu maire bi nee na nag boutique marché bi comme ni mu ko xalaatee woon marché moom lu mu deedee boo xëyee di nga jaay as tuut nu mu toll parce que marché moom ñi fay daje daa bëri te am na ñoo xamante ne intention jënd du leen tax a jóg sax mais dañuy romb dara lu rafet rek ñu daal di dugg mu jéekoo jënd nee na ba tax na marché ba nu mu fa daan jaayee sax moo gën a dox boutique bi nga xamante ne ubbee woon na ko ci seen biir kër ndax nee na boutique boobu ay événement la gënoon di dox wala ñi nga xamante ne dañoo taaye la dem marché waaye bitig bi nekk marché moo gën a dox nee na daal ci la commencé di jaay ba nga xam ne léegi moom macha allah mi ngi commencé ay affaire am di dox mu xam ne nag wax dëgg fa yàlla léegi moom xelam commencé naa dal xanaa kay lenn rek la am lu ko metti muy ay waajuram yi nga xam ne depuis ba mu amee 11 ans la ñu daal di des ci batalo Joola ak magam bu jigéen bi nga xam ne tante ji sacrifié na ko ba mu daal di des ci àll bi noonu ndax lan jëkkëram bi nga xam ne moo ko doon def jëf ju ñaaw ji ay ca mbokku internet di fii laay yemale deuxième partie bi ba suba incha allah ma ñëw ak yéen ci troisième partie bi ginnaaw nag ba mu doxlee ci commerce bi nan la mujjee ndax dafa daal di dellu Dakar jàkkaarloog tantam bi nga xamante ne moo jëloon seen xaalis bi leen état bi jàppale woon te joxu leen ko ndax dafa dem fayeeku ji xaalis boobu wala dafa bàyyi tante ji ak yàlla en tout cas lu ci mënti nekk suba lay doon incha allah ci deuxième partie histoire xale bu góor bi mu nekk nag histoire bu triste histoire boo xamante ne dañuy faral di ko fi gis ci Sénégal waxuma sax ñi seeni parents des ci batalo Joola waaye nag am na ñoo xam ne seeni parents dañuy xëy dëddu àddina rek seeni mbokk waajur yi ñëw accaparer alal ji bëgg cee tëdd ba xale yi duñu am 15 bàyyi xale yi ñuy tumaranke yàlla nag bu mu def ba ngay génn àddina say doom ay tuut tànk lañu boobu kay moom sa doomi gasax nañu ndax du am kenn ku leen taxaw pour jox leen alal ji nga fi bàyyi déedéet dañuy daal di fas yéene tëdd ci alal ji naan dañ koy géreel xale yi ba pare lekk genn wàll gi balaa xale yi di màgg day fekk ñu lekk lépp te bu ñu waxee ñu naan leen ñun ñooy seeni ay ndijaay wala ñun ñooy seeni ay bàjjen ba fi seen waajur yu jógee ñun ñoo leen toppatoo waaye xam ngeen ne xale bi tantaam ji lim ko def ñaaw na torop yow sa rakk gaañu ak jëkkëram ci batalo Joola nga dégg état bi day jàppale seen doom yi nga profito ba dem jëli si ay doomam ba pare récupérer xaalis bi yëpp lekk ko bàyyi leen ba doomam bu jigéen bi génn àddina ci anam yu doy waar loolu yëpp nga toog di seetaan xam nga ne ñaawteef gënul loolu waaye nag malheureusement am na ñoo xamante ne xalaatuñu suba la waaja doon wax rek lu am solo la bu dul woon nettali ëllëg lu waay neex def mais malheureusement boo fi nekkee di def la la saf bis dina ñëw doo bëgg ku ko nettali ndax bis buñ ko nettalee sa àddina tukki waaye am na ñoo xam ne loolu moom seen yoon nekku ci après nag luy des mooy jéggaloog réccoog ak naan su démb bu doon tey du ma ko def te booba ba nga koy def nag xamoon nga ne li ngay def yëpp ay caaxaan la tegoo ko fenn mu nekk histoire bu metti bu doy waar xale bu góor bi yàlla na ko yàlla taxaw waaye suba incha allah ma wax leen nan la mujjeeg tànta ji ndax bi commerce bi doxee dafa dellu à Dakar pour fayeeku ko ay borom ndax xam ngeen ba mu fay jóge enoon na tànta ji trop surtout décesseur bi moo ko gën a metti ndax day dem venger wu loolu
wala déet lu ci mënti nekk suba incha allah dinaa ñëw ak yéen ci 3e partie histoire xale bu góor bi ayca mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax yéen mbokk internet yi bàyyi xel émission nettali maa ngi leen di ziar bu baax a baax ziar ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop Elas Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie nuyu Cheikh Cissé ca Belgique Ismaïla Fall Wakam Aïssata Ba fële ca Hollande waaye tamit nuyu ki nga xam ne moo di Fatou Kiné Faye bu ndaw bey soxna jaaga borom kaasu café bi maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye nuyu tamit Abdourahman Mouhamed Massamba yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw Seynabou Diawara ca Sokone maa ngi koy nuyu ak waa Sokone yëpp képp kuy bàyyi sa commentaire ci émission nettali rek maa ngi lay ziar bu baax a baax góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuma kenn Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi ñu koy jaajëfal bu baax a baax jaajëfal la DG Sey Latir nuyu bu baax a baax équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci 3e partie histoire xale bu góor bi d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café